alayhi salatu wassalam mi yalla yonu won demb ci ñu wex ñu yonu wat ko fi ci ñu ñu ci saw jant ci beñ bu wex tal bi cey yalla yalla yokay leeram te taf ci barke amin mom bu mu ñewé njangalem bi won na né duñu gaay duñu mom ndax dañu nat ni laylatul qadr ci ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci lañ koy def na xëntu benn bës bo xamni ngeenelu suñu borom yépp ngi ci mom ma demone fu kenn demul nak waaw togo ko kenn togul koko jox ko mu joxul kenn mo andi wala serigne bo xamni kenn andi ko ndax mo demone fu kenn demul yalla jox ko mu joxul kenn billahi mune nak comme dañ koy xëntu luñuy lambatu la ci ñaar fukki fan ak juroom ñaar yeen sama wa kër samay saaba bës bi ngeen tafer def leen laylatul qadr ba wéro fe billahi kon liñuy lambatu ci benn bës mom la wala du mom te digënté yaakaar ak ragal lañ nek yalla nañ dajé ak mom ñaka yaakaar waye sayyidina al-imam def leen ko ci fan wéré fan kon bay lay bës bi xam ko muy moy mais du ko moy ndax ñu xënc ci benn bës mu xënc loonu ko ci fan wéré fan kon du may sayyidina al-imam ma wax ni wa dina nangu dogal day tax ab jaam dundam neex nangu dogal day tax nit dal nangu dogal day tax nit dund ci ak dal kon nañ nangu dogal bu yalla dogal ci sayyidina li koy palantu man ko def sëriñ mam ko kuy deew ak sa morom man ko li bay lay andi kuy deew borom rek man sayyidina al-imam da wax nan jibril neena sa borom neena kon ki ab yonentala mo waxon dem mom ñul tay moy muhammad rasulullah mo nu jox lu nu kenn joxul bay lay nu jox lo xamne dama ne lu nu xencu du nu moy ndax fanwere ak fek li sayyidina al-imam fanwere fan la bay lay digal nu nga ca lolou du nu moy kon sayyidina al-imam jitu na gaay fa nu jëm billahi lolou nak bu ko mané jubbok borom mom deew borom mom moko may waaw l'ikhlas yi ñuy wax ay ngeene l'ikhlas waaw ci koor nous ñaar fukki fan ko bis bi yalla sak juroom ben fukki rak lañuy nafila bu dese fukki fan ñuy def fukki rak ak juroom muy fanwer rak kon sayyidina al-imam lay paramtu wul lambatu wul dafa daj ki dajal nit ñi nak te ko and ak mom yegg fa nga ñëm koko ko jox muy subhanahu wa ta'ala waaw jox na lu amul fenn kon nun dama ne bu ñu togon def ñu sax sop koor def ñu laylatul qadr tawhid bu ñu door ba dañ yeb tan ñu kabar julli pare sabbal suñu borom ñett yoon sabbal yonent bi ñett yoon doy na leelu tu mu tekk nak bu ñu paré ñepp dajé ci goxi laay ni dajé ci pro yi jitté ci mam yi ak sekat subhan comme nak sayyidina al-imam diglu won kon bay lay lañ nan rawna gaaya du mas billahi bay lay du mas du médaille buñ ko takal gemmi ñi waxuñu ko yalla ka tapal bay lay du mas billahi dan yalla yokay leeram yagal ci sayyid abdullah te mo am wër ak mbolam jëbut sayyidina al-imam di ñaan suñu koor gi yalla mo doon suñu mujju koor yalla yagal ci sayyid abdullah ak mbolam jëbut sayyidina al-imam di ñaan imam makhtar mu tedd mu baax mi nga xamni mu ngay jox rek suñu sayyid abdullah di daw di tourner di bëggal jamm yi ci nafilé ak waxtane tedd nga ak teranga ja and ak njabotu bay lay ñu dox ci mission seigne ablaye bi yalla yagal ko te may ko wër doli ka afiyo dafa ko jammi ad nak wala xere dafa ko njabotu bay lay kep nak goor ak jigen mak ak ndaw yalla xecc suñu fan may nu wër kant na lu jammal nu nangu lu suñu koor ak suñu jamu yalla lepp lu ci ñaan yalla yalla nangu waye nu ngi ñaan yalla mi man te am ni jitu nek ci bir suuf yalla leen sedd ci yiw yagal seen bammel te leral ko ñu ñu dess mo may nu wër kant na lu ñu ñaanal nak suñu ceddo suñu pet mais serigne mor lay mo deug yalla la ma gënaan def loolu la def yaatal yok dépassé yok yef ya keureum toujours mom koor la waye ma sha Allah koor ba koori mu ñepp la ñu dajé jam yalla ak sa bay bay lay wallahi deug dina mo ndax ak sonam fi tedd yi mo yalla wër deug la da am jam yalla yalla sam ko yalla yalla sang ko sangé jabotam lepp lu mu song ci yu yalla naka daan yene bi ci xolam kenn mënu xam sa xol xam xol sa xolu morom waye xam nañ ne bëgg bëggam moy jam yeb nek ci jam bëgg bëggam moy keur sayyidina al-imam nek ci jam bëgg bëggam moy jëli jox keur bay lay am ko yalla yok dafa ko soxna ak njabotam gep assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh yalla nga yalla rafet jam.